salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internet yu ñuy seetaan foo amee na si àdduna bi ñoo ngi fii nag Malika suuf montagne ñëw nag si open press ki nga xamante ni moo di Ama bu Malika mu am na combat capital waaye avant rek dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers le monde mbër ziar nañ la. waaw Bokar delloo ziar ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur waaw di sant waa Malika bi ñu dëkk benn baraag yëmbal Kër Massar waaw di sant fépp surtout ma waa koñ bi di leen xam nga dérangement yi xam nga di sant ñëpp nag di sant gars yu ma teewal fii yëpp waaw ñu ma bokkal écrit ñu bokkale écrit waaw ñëpp maa ngi leen di sant waaw nga war a bëri nag ak Caatu Puyol naka nga waajalee combat bi waaw combat bi wàcc ko rek ànd ak suñu kos yi Baara King waaw ànd ak ñoom waa écrit ba waaw waajal combat bi rek comme ni ñu waajalee yeneen combat yi rek loo gën a liggéey ci wattaay lépp lañ liggéey combat bi lépp lañ liggéey comme li ma la waxoon bee passé amul dara lu ñuy bàyyi bii lañ gën a soxla sax xam nga ki nga war a bëri waaw xam naa ko xamul làmb rek waaw est-ce que loolu aussi wóor na par rapport ak fi nga toll parce que bi nga jël Caatu Waalo nee na Ama est-ce que ki mu jël xam na est-ce que tey fi nga toll si làmb tey donte xale nga ndaw nga waaye am na foo bokk par rapport ak lan li ngay bëre par rapport ak li ngay mobiliser tey est-ce que jotatul tey boo jël mbër nga saytu ko càmbar ko ba xam kookoy kan waaw loolu yëpp xam nga ay kii la rek mais loolu yaakaar naa question boobu moom moo gën a yelloo moom la ñu war a laaj ba xam na ku mu jël nga xam ne ki mu jël waaw loolu moom lañ ko war a laaj nee na daa soxla de waaw baax na dimanche yàggatul waaw comme li ma waxoon bee passé rek fii la ñuy féetewaat dimanche incha allah waaw fi ngay féetewaat waaw dimanche si guddi na gars yi ñëwaat ñu dajawaat fi est-ce que nekkul sa gars yi dañ la wër nii rek sa xel dal waaw loolu yëpp da mën na nekk waaw ku say mbokk wër sa xel dal waaw dimanche yàggatul ci biir géew ba yéen ñaar fay nekk de waaw loolu moom mu ne naa ko moom yàlla moom def na ne loolu su ma mayewul dara mu ne naa ko trop
wala teel la de ku ñëw sa pindi ba nga yem. waaw ñun noonu lañ ko bëggee sax billaay wallaay noonu lañ ko bëggee waaw ngeen di bëri aussi si journée bu rëy parce que yaakaar naa ne journée boobu noonu nekk na journée bu riche Fouta Production tëggu ko côté mobilisation foofu fan ngeen si toll. waaw yaakaar naa foofu moom wàllum mobilisation ñu ngi siy waxtaan ak waa Malika Kër Massar ñëpp waaw di wax nag autorité yi du ma taay di ci wax autorité yi ñoom xaw ma nan la demee ñoom dañoo war a jàppale jeunes yu nekk fii doo gis kenn da ngay bëre combat ba pare billaay wallaay ba léegi ni gisaguma autorité bu ma jàppale te man maa ngi dëkk si gox bi di représenté fii Malika xam nga loolu lu doon yoon ñoom ñu ñëw ñu teew quoi mais dañuy dem feneen di dem di jàppale yeneen mbër ak ay xam nga am na yoo xam ne rafetul lu mbër yooyu am ñun am nañ ko fii waaw kon fii am na daal ay autorité normalement fii am na mairie am na ay conseil municipal yoo xamante ni tey ak ay notable ak ay bonne volonté tey war na si mën a jàpp parce que yaakaar naa ne Malika bëriwul aussi ay champion lool kon war na si mën a jàpp fii am na lépp mais koo ci fëgg dalay daw man xaw ma nu mu demee noonu wala ñoom dañ leen fee tegul pour jeunesse bi wala nu mu demee noonu waaw chaque jour ñu fëgg leen waaw suba ngoon gu dégg bëccëg woo nañ ba sonn nag ñun duñu woo kenn nag instant yi duñu woo kenn suñuy nit la ñuy woo suñuy dëkkandoo waaw démb jëlee naa caatu piyol mu offensé ko ñu affaire mu seetaan offensé ko nee na ko moom moo ko xam su ko xamoon du ko jël dégg nga te arbitre sifflé génn seen diggante dina la wan na la mane dina la attaqué dina la koñe caatu piyol nee na yaa ko ndax xamul nee da ngaa yàgg ci yoon bi tardé te moom da nga koy bàyyi muy dem nee na da ngaa tardé te da nga ko daal démb di nga jëlee bokk mu naa dem ko offensé na la dégg nga lim la waaw baax na ku tardé na la ëpp ay victoire ku tardé du la ëpp combat ëpp lay victoire xam nga loolu moom loolu lañ ci am la làmb ji di wax ak affaire yooyu man yàlla fa def boo yooyu du ma wax ak ñoom aw ma lu may téesante ak ñoom ak lu may wax ak ñoom mooy si biir géew gi arbitre sifflé nen day attaqué balaa muy attaqué ma daan ko ñibbi incha allah balaa muy attaqué ma daan ko ñibbi waaw ayca kon bu amee waaw Ama bu Malika ñu ngi lay ziar di nuyu waa Malika yëpp gaa ñu may ñu bokk Ama bu Malika ñu ngi lay ziar di nuyu waa Malika yëpp di leen jox seen wàccuwaay Ama bu Malika nga jóge ci Modou Feugeula ñëw jël caatu piyol bi lan moo la dugal ci caatu piyol da nga jàpp ne caatu piyol woo nga kaa mën a jaar jàll wala nekkul question jaar jàll sax fii lu tax nga jël ko ñu ñëpp ay xale lañ te fii munoo toog fii làmb mooy sa métier ñu jox la combat doo bëree mais tey jii bu doon parmale su làmb rek du ma moroomu booy boobu mais yàlla dafa def ñu war a bëree te dimanche la incha allah yàggatul dinañ fa tase ñun ñëpp dinañ ñibbi si waat fii incha allah bu arbitre sifflé da ngay samp jaaga taxaw xeex ak moom xeex bu sax wala bu laajee daw sax ma daw li tax ngay daw ah bu ko laajee ma def ko mais en tout cas daal naa ko daan indi ko Malika incha allah waaw Ama bu Malika côté mobilisation fan nga ci toll ndax gis nañ ni caatu piyol bi sax bi ñëw arène nationale da ngay duy ba mu fees te Fouta Production am na ci yow yaakaar waaw loolu moom wax dëgg yàlla moom amuñu si xel ñaar sax waa Malika instant yi lamb yi dañ ko yàqamti waaw instant yi defar nañ lépp jour ba rek la ñuy xaar incha allah waaw 100% Malika bi est-ce que ñu ngi sa ginnaaw waaw ñëpp a ngi fi ñëpp ñoom Unca ñoom Sey ñoom ñëpp xam nga gaa yëpp mbëri yëpp ñoom Aliou Fat gaa yëpp a ngi fi maa ngi sant gaa yëpp billaay wallaay ñoom ñëpp maa leen sant waaw di gërëm samay coach nag King ak Baara sonn nañ ci ñun trop waaw di leen sant waa équipe ba yëpp waaw lu ma limee damay juum waa montagne ci biir montagne waaw nee na nga andi ñoom kii nag ñoom Baara ñëpp mu boole ñëpp daan barke yàlla xam ne mënul sa daan Ama bu Malika su ma koy xool est-ce que ñeme na caatu piyol bi ni muy waxee nii bàyyi xam nga lan la ñu ngi sant ñëpp di sant sama waa écurie Jaxaay maa leen sant ñoom ñëpp waaw di sant mbëru Malika yëpp waaw lu ma limee maa ngi sant ñëpp di sant waa Malika di sant Demba di ko sant bu baax Seyer waa Kébémer waa Kédougou maa leen sant yaa ngi dégg di sant ñëpp laa la wax ñëpp ñoo xam ne booy may jàppale ñëpp waaw su ma limee damay juum sant yi nag yaakaar naa jour lamb ji lay dàq jour lamb ji